sëñ bii nu fi dajale nag sama mag a tax ma xamanteeg moom ñu di ko wax moom Mor Laay Mamadou Laay mu nekk Malika gii man naa mu wax ji sore ñoom ay doomam danañu ko dégg ndax barke dem lañ jóge fa man Seydina Issa moo doon sëriñam moom ba Seydina Issa lay demee mu jokk ci Alxaaji Abdoulaye Thiaw Laay Sëriñ Asan dafa dem di laan moom bu ma dikkee mu dema ci wax ay kiimtaan moom sëñ Mor nee maa ngi fi am gan goo xam ne daal yow sama rakk nga te bëgg naa ngeen gisante yàlla ngeen fi daje bis di ko def ba yàgg yàlla dogal yàlla dajale na maag moom maag sëñ Asan ci benn oto nu duggee Pikine jëm si Sandaga ma ni benn waay comme man barab sàngam dama fay conférence yi te diw lay àndal te di nga ko gis yéen a dem am 5000 bii boo demee jox ko ko bu ëllëgee ci samedi ñu jël taxe nu daje fa Sëñ Asan a ngi toog waaye xamaguma ko de waaye dégg miin naa ko loolu ci tudd bi ma noppee kooku jël junni bi denc nu ni tekk ba yàgg mënu ma monsieur gi xool ko mënu ma bul dem ma ne ko mu ne ma foofee ngay wax ne dañu fa woo conférence bu fa dem ci oto bi la ma ko waxe de ma ne ko kon de baax na oto bi daw rek ba nu ëgg si sànd bi nu wàccee ma daldi làmb sama poos nuyuwaale ko ni ko ma siyaare la man ma lii nag ma ne ko danga maa dimbali te yéene ma jàmm tax nga wax ma loolu te li nga wax laa fas yéene def kon maa la siyaare lii sante la ko mu ne ma danga maa xam ma ne ko déedéet mu jàpp sama loxo ba nu sooy tuuti mu muri muuraay bi ne ma xool ma xool ko mu ne ma xamuma ba tey ma ne ko déedéet mu ne ma ndax xamul ko ñoo Asan Salaam xam nga dafa amoon fi ak jiir ma ne ko miin naa ko ci tur de waaye xamaguma ko ci jëm mu ne boo gisee doo ko xam ma ne ko déedéet foo ko xamee ma ne ko Madika mu ne ma foofa de saab demukaay la ci kan ma ne ko ñuy wax sëñ Mor Ngoy Mbóoj man ma waaw kooka day borom xam bu bari la de kooka de sama xarit la lu mu la wax ci man rek dëgg la da ngeen da ko xam ma ne ko waaw ndax saa mbokka mu ne ma lu ngeen bokk ma ne ko noo bokk benn bàyyi sama maga mu daal di ma yuutu dugal ma fii téye ma lu yàgg daal di may bàyyiwaat daal di ma yow sama rakk nga kon ni moo tax yàlla dimbali la ba fa nga bëgg na dem yàlla dajale la ak man ma ne ko waaw mu ne ma kooku maa ngi moom benn lanu waaye kon ngeen damaa gis ni yow dañu la jox xaalis ma ne ko waaw jox nañ ma xaalis de ndax jox nañ ma fukki junne ak juróom ba noppi mu ne ma damaa gis sa xel mi di wala yànge ndax bëggatu laa dem te xamoo nooy def ba demoo ma ne ko loolu de wax mi ngi ci man mu téye ma bàyyi ak ma dama lay dimbali ma ne ko kon dama jël mu ne ma demal jiitu naa dafa ma ne ko waaw mu ne ma boo eggee bu ñu la joxee aw ñam waxal naa ma nàngam boo soxlaa te lekk ma ne ko waaw mu ne ma bu doon posane moo soow bu ñu suukaree yem ci yow ma ne ko jërëjëf mu ne ma nag dinaa la jox màndarga sëñ Asan ku yéeme loolu lu ñu ko jiiñ rek ci borom martaba lu ko ëpp gam dinaa la jox benn màndarga yoo xam di nga ko gis yow ma ne ko waaw boo duggee ci bâche bi ba tàmbali dana am ku ñëw ñaari téeméer lay jëkk a jox boo dajewul woon ak man di nga xeex ndax dana la dóor ci sa dënn dana la dóor
bu la dee dóor ci sa dënn bi bul fayu bàyyi ko rek te bàyyi ko mu wax. ba waa ji dikkee ba ma dikkee tàmbali 30 minutes defaguma ko waaye jóge ci def nii ñaari téeméer jox ma man nag ma mu fab loxo bi dóor sama dënn bi naa ma yaa dara fi dëgg xel bu góor gu toll ni yow ne ci dëkk bii di waxin nii yaa dara fit ma bàyyi ko rek bi ma bàyyee jiitu nga ma wax ni jiitu naa la bi ma ko bàyyee ba mu wëlbati ko dox ñeenti tànk di jéggi ba ko juróomeel rek bu mel dañu ko yem ne ko ràcc fi suuf te kenn laalu ko moom rek moom wadd ba ca ko mu daal ñu ne waaw yéen kii moom jàng waxtaan te na ko dugg di daana na xaati man bi ñu waxalan na xam naa ni daanuwul dañu koo daaneel man mi mu waxalan man xam naa ni kii daanuwul dañu koo daaneel ñu jàppoo ko yóbbu lu ci suñu asan teg boo loolu la jàllee ma ne ko mu ne ma ñaar danañu génne ci kër gi nga dalal bu ñuy dugg ci baas bi ñoo tolloo ku ci nekk téere bu xonq lay tax ci ëpp jël bu ñu dikkee bay dugg ci baas bi danañu tàqali ko kenn ki day dem ci sa kanam taxaw ki ci des ca sa ginnaaw lay taxaw bu ci tiitante jiitu naa la ci ñoom ba dégg li ma wax ma ne ñun mii taw xam yéen maa fi jaar ak suñu absent gaa yooyu daal di génn ma teg leen bët xool leen ñu séq ma nii conférence boobu ma xam naa ne lañu waajal baaxul waaye baax na ci man ndax conférence ba xaalis ba bari na te mucc naa waaw xaalis ba bari na te mucc naa ba ma fa jógee ma dikk ki ma dalal ni ma bii dëkk de moom toj nga ko ma ne ko de war naa ko tabaxal ndeke wax na dëgg toj na waaye tojuma ko nag sëñ Assane ko toj ba nga amee ñaari semaine ma dajeeg moom Pikine ci ngénte muy tudd doom ja ma daje fa ak juróom benn nit mu nuyu ma ni ma borom conférence bi na nga def ma ne ko maa ngi nii rek man ma mbir ma nu mu demee ma ne ko la nga wax lépp de gis naa ko mu ne ma des na ma ne ko lu des mu ne ma ndax delloo gum nga fa ma ne ko déedéet mun ma demal te la joxe ñaari téeméer de faatu na moom ma ne ko waaw mu ne ma ñaar ñett gan téere faatu nañu noonu naa la jiitu naa la fa bu dul woon man yow la ñuy laal ba déggee loolu maa fi jaar ak sëñ Alsane Salam ba ma ñëwee rek kama daala na moo ma jëkk di dëkk bi de fan yi daa tàng ma ne ko mu ne ma ka la joxe ñaar téeméer de faatu na diwét faatu nañ ma ne ko yàlla yàlla yërëm ca ngénte loolee du daje ngénte la bi ñu tuddee ba noppi ma daal di ma waaw na nga moytu rek waaye tàll lañu ma ñaanal leen waaw man ñu naa ko ne suñu aw da nga war a ñaanal bokk nu dem ci itte yi mu ne tàllal leen nu tàllal mu ne ma yow man ngaa bank say loxo ma ne ko man bëgg naa ci da ngay ñaan mu ne ma dinaa la defal di nga bëgg waaye say loxo leera ci ne jërul ma di si ñaan ñi ci des tàllal ma daal di kenn ka ni nii baaraam bi ci digg loxo bi ni ko bankal te dem sangu ji dangaa mooy yàlla door a ñëw fii bankal sa loxo yi te dem sangu ji dangaa mooy yàlla door a ñëw fii ana lu ma ko ci tegal boo ko bawul léega dee foofu jaar naa fekk si